kooru Baye Seex àllarba jam daanuwee ab jël booba ba tey Baye Seex xamul fu mu neex ndax bopp bu dëkk di riir àllarba jam daanuwee ab jël booba ba tey Baye Seex xamul fu mu neex ndax bopp bu dëkk di riir naan nay garab naan na ay ñafaana ki yamu xam teewul ba tey mi ngi yëg mettit wi des na ci biir naan nay garab naan na ay ñafaana ki yamu xam teewul ba tey mi ngi yëg mettit wi des na ci biir nam jàppe woon Lamp Fall ak fam ko fekk mu ne kem yàlla ak yaali maam Cheikh Ibra Mbóot la ca biir la ca biir jàngat la rënku ca biir tax til nga xam la ca biir def leen ko seen asamaan fu mu xëy na ngeen di ji ndab taataan taw bi yërmande mooy xont seen juri biir jant ak biddiw melax ak ay dënnu yépp lëlëm loo yëngu-yëngu mu dal lëndëm mu feqali weer moo tax ba suuf mën a muñ cër gaynde fit wa mu yor reggal ñi xiif ba ñu suur yalwaani añ wala reer mooy yuq mooy yax gi moo yëngal li ngay déggandem ber leen ko ne sego jiin bañ laata sumb la weer moo yuq mooy yax gi moo yëngal li ngay déggandem ber leen ko ne sego jiin bañ laata sumb la weer ñaar fukki fan niki tey bis bam dajeeg sëriñam sayxul xadim ca la ngoor ngëneel ya dar wi la weer alhamdulillahi nun gëm nañ la gëm ku la gëm màndal nu ay kaasi ndam xool nuy ngërëm ak i leer Baye Seex ne xaaral ma jóg dem hôpital ba da ñëw dundal ko fii ndeke yoo saay mënta dékku pikiir docteur ba waaj na di jël bagage sa Seex negu ko xool nañ ko fii fépp daal saawaay xamuñ fu mu réer allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Habibi boisson la fraîche Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Khidma Xawdu Business Company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baye Seex